ah fii nag mooy Ndoumbelane Ndoumbelane nag soo ko déggee mooy dëkk bi nga xamante ni fa la rabu àll yi dëkkoon mu neexoon lool sama gars yi salaamaaleykum léewoon ñu dem Ndoumbelane Ndoumbelane nag fa la rabu àll yëpp dëkkoon lëg gaynde bukki segg tene njamala ak yeneen yu ndondowaan yi jamono jooju nag mi ngi neex ndax yu mag a mag yi ku mel ni ñay ak ñoom njamala ak ñoom gaynde dañoo yërëm yu ndaw yi respecté yu mag yi ñuy dund en harmonie waaye dañoo dem ba si digg bi dëkk bi xaw a bekkoor xaw a ñàkk lu ñu lekk lëg ne moom du toog day dem xooli doxantu ci biir àll bi xëy na su doxantoo dina mën a am lu mu gis lëg topp yoon bi di dox waaye nag lëg dafa amoon yar ku mu romb dina la nuyu bëggee la ambiance ak yow dem mala yëpp jox ko cër ku mu romb dina la bëggee jox la cër avancé lëg di ku ñu bëggee ci àll bi muy dox di promenade bu rombee tene nuyu ko su rombee sax lëppaa lëpp ci àll bi nuyu ko jox ko cër ba mu moom di dem noonu la di doxee ci biir àll bi mu jékki-jékki seen génn garab gu rafet a rafet mu ni macha allah garab gi moom rafet na di daal di dox ba si garab gi mu wéeru ne macha allah garab gi de wéeru bi mu si wéeru mi ngi mel ni éponge nooy na de garab daal sa féex mi neex na garab gi kontaan ndax yar bi lëg am ci bi muy noppalu ci taatu garab gi mu ne ko garab macha allah garab gi ne ko yow da ngaa baax xanaa bu ma la moyoon ci sama xob yi kon looy wax mu ne ko mu may ko ci xob yi lëg jël ci xob yi lekk ne ko macha allah xob yu mel nii de musuma koo lekk lii dafa mel ni lu saf maanaa am naanaa ba pare bari ndox maa ngi koy muucu daanaka maratuma garab gi gën a kontaan ne ko yow da ngaa reconnaissant yow man it musuma gis mala bu reconnaissant yi comme yow kon nag xanaa su ma la mayoon ci sama fruit yi yow looy wax mu ne ko fruit yi rek garab gi yëlëbu fruit yi commencé wadd ay orange ay ananas ay pomme ay banane lépp ay poire lépp di waddee ci gennu garab mu may sax jaar gi doon romb toog lekk ci lim ci war a lekk kontaan bëggee fi mu war a bëggee kontaan daan ne garab gu mel nii de macha allah musuma koo gis garab goo xam ne bu yëlëboo pomme génn orange génn mango génn ananas génn poire génn kiwi génn macha allah garab gi sa fruit yi neex na garab gi gën a kontaan ne ko neex na mu ne ko waaw lii kay neex na lool mu ne ko nag yow musuma gis mala bu reconnaissant wee comme yow comme da ngaa reconnaissant nag dinaa la wax dara gis nga sànq bi nga ñëwee ni nga wéeroo woon ci garab gi du noppalu mu ne ko waaw mu ne ko da ngay wéeruwaat ci garab gi nga woy guy ubbeet guy ubbeet guy ubbeet ba bee ñetti yoon su ubbee ko nga dugg li ci des dinaa la ko wax bu nga ko waxee rek garab gi ubbeeku di ndaw di ubbeeku ndànk-ndànk di ndaw di ubbeeku ndànk-ndànk di ndaw di ubbeeku ndànk-ndànk di xaw a yaatu di ubbeeku di yaatu di ubbeeku di yaatu ba la xajja mu ne ko nag boo duggee jëlal lu la neex mën nga koo jël waaye bul fàtte am na benn bul boo xam ne or la bii flotté di naaw ci kaw bul ko laal la dugg bi mu duggee ay yéreem changé muy romb ay or yu bëree di romb ay yére di romb ay lekk yéreem yi changé ci saa si affaire bi nekk magie muy gis ay diamant ay or ay pierres précieuses façon boo xalaat rek mu ngi ci foofu mu commencé di doxantu ci biir garab gi di jël li nga xam ne moom la soxla ci biir garab gi def ko benn promenade xam nga lëg dafa correct mu jël li mu soxla yëpp waaye nag baadoolawul dafa jël li mu soxla jël ñoom or ñoom jamaa lu ne mu jël si tuuti tourné
xool bul bi ko garab gi doon wax muy bulu or bi nga xamante ne day flotte ci biir garab gi mu ne ko woon bul ko laal lëg xool ko moom dëgërul bopp da ko xool ne bul bi rafet na waaye dañ ma koo tere daal di ko fay bàyyiwaat lu dugal ay loxoom ci poosam daal ne guy ngaa yeet comme ni ko guy gi waxee woon guy ngaa yeet ba muy ñetti yoon guy gi ngaa yee ko mu génn ndànk bi mu génnee ne guy keppeet guy gi képp di képp bu tëjuwaat lëg taxaw ne ko yow de garab ku baax nga li ma fi daj nii dafa neex daal di jël ay bagage am jaar ca marché ba jaay ci jënd ay lekk daal di yóbbu këram ba mu demee këram nag ñu commencé di noos lëg yu ndaw yi di noos lëg yu jigéen yi di noos ñuy ambiance di sol ay yére yu rafet di changer seen ay yére di jël ay fruits di lekk di lekk ay fruits di changer ay yére di bëggee di ambiance ba waa koñ bi ñëpp xam ne waa kër lëg moom fan yi am na lu xew dañuy bëgge dañuy noos chaque jour ñoo ngi feet affaire yi di xeeñ ci koñ bi lekk yi di neex bukki affaire bi jaaxal ko bukki ñëw yërndu kër lëg ba gis lépp mu ñëw laaj ay doomi lëg ñu ne ko ñun xamuñu ci dara xale noonu lay def xamuñu ci dara mu daal di demaat yërnduwaatal boppam beneen jour kër lëg ba gisal boppam lépp affaire yi mu leer ko ni kon am na lu xew bukki daal di kidnappé ñetti doomu lëg daal leen di sàcc yóbbu leen këram dem leen yóbboo mu ñëw ci lëg ne ko mani lenn moo mën a am nga wax ma ni nga def ba indi fi xéewal yi yëpp nekk sa kër fan yi wala lu ko mooy sa doom yi danaa leen sànni ca teen ba dootoo leen gisati lëg na ko man de bëgg naa la kaa wax waaye boo demee na nga yaru ca garab ga expliqué ko lépp na nga yaru ba mu ne la duggal comme man ni ma ko defee damaa ñëw toog mu may ma li may ma gërëm ko mu kontaan ci loolu may ma leneen ma gërëm ko kon patience lay wane foofu damaa amoon patience la ko lëg wax bukki ne ko waaye dinaa am patience yow wax ma rek fan la affaire bi nekk lëg ne ko ñun de lëg patience ak yaru ak teey ñun lëg loolu moo ñu may lu ñu mën a am tase naa faak sax beneen lëg waaye waxuma ko ndaxte garab bi dañu moom bul ko wax ba ma fa noppali ko ba pare ba jug garab bi dañu moom bu ko fa wax waaye yow dinaa la ko wax ba mu ko waxee bukki jug jël ay bagaasam di dem di doxantu ci àll bi jël yoon wi ko lëg waxoon ne ko nii ngay jaar mais dafa nëbboon benn saak bu rëy ci biir àll bi mu dem jël saak bi di dox fu mu romb tooñ la bu rombee xorondom dëggate ko romb lëppaa lëpp ne ko boo ma jegee bu ma la tàccoo fële ngay dali di tooñ ba egsi si garab gi bi mu egsee si garab gi mu tëdd comme ni ko lëg waxee woon bu mu tëddee ci suufu garab gi tëdd xaarul sax ñu ne ko kaay ak yooyu noonu maanaam dafa tëdd jug rek tàmbalee xàmp ci fir yi moom di lekkal boppam xaarul ñu invité ko xaarul ñu ne ko yow da ngaa baax xam nga rek bukki ak melokaanam daal di jug bi mu lekkee ci fir yi ba pare ne ko cum skor joor ak joor sa fir yi neex na daal di wéeru ne guy gu ubbeeku na waaye neexu ko ubbeeku ndànk-ndànk bukki daal di dugg bi mu duggee si biir daal ne laay gis oor yi fu mu tourné di gis or lu rafet ay jamaa ay yére ay lekk ci biir mu doxantu ba egsi si or yi au lieu mu jël li mu soxla mais dafa duy ba maanaam jël lu mu soxla ak lu mu soxlawul woon maanaam saako bi mu yoroon sax da koo duy ba takku gi fi nga xam ne ci kaw moo des mu daal ko si duyaale au lieu mu génn nag ñibbi mu tourné bul or bañ na ko woon day folote da bu ko kenn laal bukki yóotu ko ñu yaakaar ne day yóotu rek pour keeg yooyu noonu bukki ne ko càppit yaakaar ne nag fi mu toll nii moo ci nekk ndax moo gën a yeewu gars yi pour moom bu jëlee bul bi day génn rek daa dem daa jël bul bi bëgg a génn rek génne bopp bi rek ak ñaari tànk yi rek garab bi képp ko mu yuuxu guy ubbeet garab gi gën a képp guy ubbeet garab gi gën a képp mu yuuxu ba rabu àll yu bari dégg ko
parce que garab gi képp na ko képp digg ginnaaw bi mu des ndigg la ca ginnaaw tànk yi ak bopp bi moom mu ngi ci biti mu yuuxu ba lëg jaar daw wool ko lëg ñëw ne ko lii lépp waxoon naa la ko dangaa waroon na reconnaissant yaru garab gi ne ko kii ak réewande la fi wane daal koy nettali ñu bukki doxalee mu ni garab gi léegi nag man ngay dimbali ndax kii dafa yor samay doom daal koy baab di ko baab di ko baab ba garab gi daal di libéré bukki bàyyi ko loolu moo waral ñu naan bukki kanam gi daa taxaw waaye boo xoolee ginnaaw gi dafa nuux daal dafa nor nee nañ garab ga ko keppoon moo waral ndig ginnaaw bukki nuux ba boo ko xoolee kanam gi daa njool waaye ginnaaw gi dafa gàtt kon léeb bi reconnaissance patience ak politesse la doon wane yàlla nañ mel ni lëg te bañ a mel ni bukki